يا حي يا قيوم كل يا مجيب أنت المجيب والكريم والخليل. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. المال والبنون زينة حياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara seen mbokk Saliou Ndiaye mooy dellusi ci ni nga xam ne na lañ ko ànd woon ak yéen di wéyal ba tey ci yar ak njaboot fan lay tàmbalee ñu di ko nag yéen ba ci nanga ko tuddee turu rafet turu baax ndax day am jeexit ci moom. kon bind bi ñu génn wala bind bi weesu foofa la yemoon ñu war a yem nag ci bind bi ci des leeral yoon wi nga xam ne fi la ñuy tàggatee njaboot gi jëmaleen ci ab yar ak rafetal jikko ja mooy fexe ba rafetal seeni jikko. kon ñu tàmbale ci foofu ni nga xam ne noonu la ñuy yare nag ndax yoon wi xale bi da nga ko war a tàggat jëmale ko ci ab yar jëmale ko ci jikko ju rafet. loolu nag bi nga xamee ne xale bi rek toll na foofu nag ci ndaw ginnaaw bi nga ko tànnalee ay wajur ñaan yàlla am njaboot gu baax ba mu ñëw ñu wan laa wax nag li nga xam ne ginnaaw bi nga ko tuddee tur rafet nag léegi ni nga koy fi nga koy jaarale yoon wa. kon xale danga koy tàggat gi nag mbokk na ci li nga xam ne moom la ab jullit war a njëkk yittewoo ci ak njabootam muy xale bi bu juddoo yoon wa ngay jaar yittewoo ko ba tàggat ko dafa nekk loo xam ne lu lislaam digli la. waaye doo am doom rek bàyyi ko rek yow ndax am naa ko bëgg ko ba tax na amoo ci moom lu dul lekk ak naan rek moom la déedéet nag dafay baax am yoon woo xam ne soo bëggee yar bëgg sa njaboot baax foofu nga koy jaarale. ndax xale bi suñ borom moo ko dénk ñaari waajuram ñu war koo garanti muy amaana si ñoom parce que yu amaanatu indal waliday yéen la yàlla jox responsable bi ngeen war a jaarale xale bi fi mu war a jaar. yéen la yàlla jox responsable ngeen war koo yar ca yarub lislaam ndax xale bi moom ci boppam xol bi day xol bu set la yor la ëndaale wurus la bakkan bu sell la moom xale bi. kon ñu xam ne xale bi nga xam ne juddu na ñëw xolam dara amugu ci bakkaar dara taxagu ca. bakkanam it bakkan bu sell la wurus la jawharu nafisatun la wa qalbuhu jawharatun nafisa xol ba wurus la bu gànjaru dara ci ayib nekku ca. bu fekkee ne xale boobu fa in uwida al xayra wa ulimahu nashaa alayhi bu fekkee xale bi dañ koo tàmmal aw yiw xamal ko day sawar ca yiw woowee sawar ca lu baax loolee te su boobaa xale bi dana texe ci àdduna dana texe ci àllaaxira. loolu nag ay waajuram ñoo koy saxal ci ñoom ñoo koy saxal ci xale bi. waaye xale bi nag wa in uwida charru wa uhmila al ihmala al bahaim shaqiya wa halak. bu fekkee ne xale bi dañ koo tàmmal lu bon neenal ay jikkoom ba mel ne ab bahima kooku day texee di day ala ko bu ëllëgee.
loola mooy xale bi su fekkee kër gi moom xamul aw yiw ci kër gi nañuy doxale mooy waajuram nañuy doxale aw yiw amu ca jëflante ga ca jikko ya ca col ga ca wax ja ca jëf ja xale boobu du xam aw yiw waaye su fekkee xale bi dafa commencé xàmmee ñu gis ne waajur yi la leen war ñoom ñaar ña nga ca ci jaamu yàlla la leen war ci ak col gu baax ña nga ca waaye ci jëflante bu rafet waaye ci lekk lu lew bañ a lekk lu xaraam ñu nàmpal ca xale bi dundal ko ca loola xale bi bu tàmbalee da nga gis ne day commencé roy ca ñoom ca loola bu ngeen seetloo ñaari waajur yoo xam ne su waxtu julli jotee ñu daal di jóg dem jàpp julli day xale bi nga xam ne amagul ñaari at sax day daal di commencé julli du xam sax lu muy def waaye ma ngay commencé roy ca ñoom bu gisee yaay ji muuru day daal di bëgg a muuru da gis mu jël dara def ci bopp ba te xamugu ko daal di commencé buñ gisee sax ñu commencé di tasab di def baaxiyatu saalihaat muy subhanallah di jël seeni baaraam wala seen kurus da gis mu jël loxo yi mooy di ko def ngir lan tàmbale naa roy ca ñoom jëf ju baax foofii la ak yar di tàmbalee bu soloon lu gàtt wala solo mbubu da gis mu bëgg a sol lu gudd yaay ji solee li nga xam ne mooy ab jàlla bi wala mbubu mu rëy da gis mu bëgg koo sol def noona wala bu yaay ji daw jël ak kol mu daw jëli kol noonu lay def kon ñu ngi koy tàmmal aw yiw waaye su gisee nag waajur yi nag ñoom ci jëfin bokkut ak loola safaan ba wala wax lu ñaaw day xale bi di commencé jëf loola moom it ak a sol ak a def loola bu dee cola muy col loola bu dee waxee muy wax loola kon bari na koo xam ne xale baa ngay saaga fan la dégg saaga ya du ca biti de ay ci kër gi la ko déggee ñaan xale bi ko ñaaw làmmiñ moo ne ñaaw làmmiñ googu day déggewu ko fenn ñaare ci kër gi la koy déggee ndax su fekkee xale bi booy wax ak moom jaar ci aw saaga wu mag mu koy dégg day jàpp na loola lu ñu war a wax la moom it day daal di commencé rek ndeke moroomam bu joxe rek mu jaar fa moom it ndax moom defe na loola amul lu ñu war a def la lu ñu war a wax la day daal di commencé wax loola bu gisee bàyyi beeg yaay bi di xuloo waxtu wu nekkit moom it day daal di commencé roy loola bu moroom waxee rek mu attaqué ko xuloo ak moom ndax day jàpp na it loola mooy yoon wa kon nag foofu lay tàmbale kon daal xale bi bu ñëwee ci jamono xolam lu sell la lu set la bu fekkee tàmmal nañ ko aw yiw day sax cër ya ak xol ba lépp day aju ci aw yiw ak mbaax mu texe àdduna texe alaxira bu fekkee nag ñoom xamaluñ ko loolu nekkuñu ci waajuree ca loola xale bi day dellu ci aw ay day dellu ci jikko yu ñaaw muy baxee muy xamul dara su boobaa dana texee dana ko alag boo léegi kon dañoo wala ñoŋal xale bi ci ñan ñoo koy ñoŋal mooy ñaari waajur yi ñoo war a ñoŋal xale bi ci yar ko waaye ñu xamal ko it jikko yu rafet waaye ñu watloo ko nag ci ak maasam ñu ñaaw wala ñu ñaaw jikko ñu ànd ak moom wa siyaanatun bi an yu addabu abahu wa yuhazibuhu kon loolu dafa war na ci waajur yi doom ji ci boppam ñoom ñoo koy jël yar ko sellal ko xamal ko rafetal ay jikkoom waaye ñu wattu ko nag ba maas gi muy àndal du doon ñoo xam ne dañuy ñaaw jikko maas gi muy àndal du ñu war a àndal ndax kenn yaru leen maas gi muy àndal kenn xamul lu ñu war a waxee ak lu ñu war a solo ak lu ñu war a def kon na nga wattu leen ci ñu mel noonu loolu bokk na ci ni ñuy yare waaye su fekkee da nga yar sa doom waaye bàyyi ko nag muy ànd ak ñu wota àndal di wax ak ñu wota àndal di jaxasoo ñoom fa tabarakallah foofu rek day delluwaat kon yar bu dam solo xale bi bu fekkee doo koy yar ci jikko yu rafet di ko xamal jikko yu baax ak jikko rafet di ko jubbante ci ay wax waaye bu toogee seen jotaay déggit wax ju baax ngeen di wax di nettali nit ñu baax ñi ak jëf yu baax yi ak jëflante bu rafet wi xale bi toog di dégg loolu di gis loolu ab yar la léeg-léeg nga koy yónni jël dara na ko demal joxal ma sa baay diw ne ko sama baay moo la ko jox yaa ngi koy jàngal ak joxe yaa ngi koy jàngal it bu demee baay lay wax waaye nga yónni ko sa yaay ne ko ba demee ne sa yaay diw sama yaay moo la jox lii
wala nee na nangam xale bu demee yaay la koy daal di wax. nga xam ne yaa ngi yar xale bi ci jëf-jëf ju baax, wala nit ñëw ci kër gi di sàkku lu baax nga sàkku dara nga ne ko demal jox sa yaay loolee, demal nga tibb ci ceeb ba wala dama def ko nangam wala jox ko xaalis wala nangam. day xam ne kon léegi lii lu baax la da ko war a def. waaye su fekkee da nga koy yebal fet ne ko demal neel diw, su demee danaan diw rek ci diw la jaar bu fekkee naa ko yow du ma sa baay wala du ma sa yaay, fekk ne loolu lañ ko wax, ndax yow mi ko wax yow yaa xamut na nga war a waxee. ndax ki war a yar war a xamle bu ko xamut ndeysaan léegi loolu day jeexit ci xale bi, defe ne ndeysaan du dara. ndax ki xamut ni ñuy yare, ku xamut ni ñuy toppatoo xale ak ni ñu koy waxee ak ni ñu koy yónnee ak ni ñu koy deflante ak ni mu war a royee, xamu ko di waxee waxin woo xam ne xale bi loolu lay roy, xale bi bu demee foofu lay wax day loolu rek lay def. su ko ñaan xale bi dafa ñàkki teggin wala moom warmaalu ay kilifaam da leen di sàllawlu, fekk ne yow yaa ko def. ndax li war def mooy boo ko déggante mu yëkkati kàddu nga ne ko bu ma ko déggati, kooku sa baay la wala kooku sa nijaay la wala kooku sa maam la wala kooku sa nangam la, bu ma ko déggati, boo léegi du ko defaat. waaye da ngay gis ne bu dee surtout ñu ne ci réew mi moom sàllaw la gi ñuy sàllalu ak yooyu dañuy dem ba am na ci xale yoo xam ne sax duñu woo seen yaay wala seen baay noonu, dañ leen di jaay ci turwa. ndax dégg gi ñu dégg nit ñi ak ne seen yaay def rek te du leen wàññi, dañuy dem ba tàgg ca loola. am na ñoo xam ne seen yaay duñ ko wax mukk yaay, ca turwa lay jaar. ndax lan tàmm nañ ko te kenn jubbantewu leen ca. léeg-léeg it koo xam ne seen waajur da koo yab wala muy xaritam mu koy wooye ci turwa, bu ñëwee da koy noonu nam ko déggee la koy defee te kenn du ci jubbanti. xale bi day dem ba jikko yooyu du xam ko mu war a wormaal, du xam ko mu war a jox cër. loolu xeeti yar la yoo xam ne ci waajur lay dellu. moo tax ñu ne kon waajur yi nan ñoŋal seen njaboot ci yar leen, ci rafetal seeni jikko, ci seeni doxalin, ci seeni waxin. loolu nag ci bi muy xale ñaareel ñett ci la ñu tàmbale buñ ko sàggane, buñ ne kii xale la xamul dara. kay xale ba ba ñetteet day commencé di xam. kon nag buñ ko sàggane ci yooyu nga xam ne dañuy jàpp na du dara. kay dañ koy bàyyi xel bu baax a baax. foofu la yar di tàmbale ci jëflante ak ci waxin yi. kon nañuy teel a bàyyi xel xale bi balaa ràññee yenn ràññee yi. kon danay jaadu ci waajur yi nga xam ne ñoo yar ñu rafetal seenu nekkin di fuglu nag yu baree bare buñ ko sàggane. bu dee jigéen a tey jii buy dem ca wana wa di sangu bu mu tenju wala muy def yaramu neen, ndax loolu xale bi koy gis day jàpp ne amul solo, waaye commencé gis sa awray waajur loolu baaxut. te xale bi day dem ba jàpp na loolu du dara, moom it bu màggee rek day daal di sàggan ca loola. kon nañuy def fuglu ci waajur yi, muy góor gi muy jigéen ji nag, ba fexe ba yooyu ñuy ay awra teel a xamal xale bi muy mag muy ndaw warta génn ci biir nit. su ko defee xale bi di commencé xam loolu, bu ko defee ñu koy xaj yi ko mu def muraaxaba ci xale bi ci fànn yu mel noonu. waaye ñu feeñal yu baree bari ci njëlbeen ci am kersa, nga xam ne dana ko jural kersa donte xamul dara sax te amugul awra, waaye bu waxee ñu ne ko bu solee lu da tubay wala awram gën nga jubbanti ko ci loola, teel ko xamal te donte xamul dara te donte ayut sax ci moom, waaye nga teel ko ngir mu am kersa. yu baree bari nga fexe di ko amloo kersa ci ndaw ci ay jëf, ngir lan yooyu bu yàggee dafay dem ba def ci yaxin ba da koy ñàkkal solo. te day dem ba tedd ngay leeru xol dut amati ci moom. kon fexe ba am tedd ngay jikko, xol bi am lu muy yëg, am lu muy jomb, am lu muy rus ci ak ndaw. day xale boo xam ne fi mu toll du nangoo def yaramu neen wala ñàkk sol tubéy, loolu dañ koy tamal. nga xam ne yenn yi daal dañ fexe ba mu ko gis, yenn yu ñaaw yi ba mu ko gis, ba du ko teel a xam, du ko teel a tàmm, teel a am kersa ci bañ a ñàkk kersa baaxul. loolu nag ak jub la goo xam ne léeg-léeg am na xale yoo xam ne suñu borom moo leen koy indiwaaleel ñu nekk teel a jub, nga xam ne hidaayatu minallah lay doon. waaye bu dul loolu nag ñun la ci ñoo ko war a def muy orienté njaboot gi ci yu mel ni ki noonu. kon daal ci gàttal xale bi foofu la ñuy tàbbalee mbokk yi ci ab yar, ci ay axlaaq ak sifaatu xal bi yoo xam ne tele bi ci
njëkk kamalul xaqli bi lu wax boobu fa lañ koy tàmbalee waaye bu ñu nekkee ba xel mi mat mu nekk mu kàllaf toll yenn âge yi nag foofa day xaw a jafe ñu mën koo xamal loola kon kon mbokk yi nañu taxalu foofu incha allah di ñaan sul borom mu defal ci dégg topp waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.